yii dégg nga ñaari biteel yi. waaw bii dañ ne ndoxum fonce la def. ndoxum fonce. waaw bii ñu ne ndoxum naan la def. ndoxum naan. ndoxum fonce mii. waaw heure bu bëggee ñi bañ a naan bii. danaan jaxasoo nañ. saa boo ne jaxasoo woon nañ rek. dañ naan wii kon wóoratu ta naan. parce que moom ndoxum fonce bi jaxasoo nañ. Farba nag dafa mel ne moom loolu lay woote wa ci boppam mooy ku bëgg nga taq rek. maanaam Thierno Alassane dafa def ay actes yu patriote. waaw ñu ne Thierno mii kat mën naa am kon ku baax la. Farba pour éviter bañ nit ñi bañ ko jàppee ku baax dana jaxasoo nañ rek. waaw nit ñi commencé xel mi tey. Mimi Touré jël ay position yu rafet. nit ñi tàmbali ko kii Farba ne jaxasoo woon na ma ak moom de. rek ñu teg ko fa léegi nag moom finalement kon moom day mel ne accepté na ne moom. setut kon ku ma jaxasool taq nga. maanaam taq mi nga tàmbali ci jaxasoo ak man. mais dafa am lu ma bëgg a wax mooy. biteel bii. waaw mënta taxaw woote woone man de ndox mu salte laa. waaw ndox mu tilim laa. waaw ndoxum fonce laa ba ñëpp ne waaw d'accord. ba xàmmee la xam ne yow ndoxum fonce la. ndoxum fonce nangul nañ la ko. nga bëgg a ñëwaat ci beneen maanaam biteel bi ci boppam bëgg a xam nga da ngaa yëkkati sa loxo bii ne ndox mu salte la ba ñëpp nangu ko. nga yëkkati sa loxo waat daal ne man la président di naan di ma sangoo. waaw moom ñaar yëpp lay incarné. moo gën a jege président moo man lépp ci président. bu noppee yëkkatiwaat loxo bii ne moom dafa taq. léegi nag moom du ñu jaaxal de. waaw ki koy naan di ko sangoo ñuy jaaxal. looloo tax moom dafa mal placé pour di ñuy yëgal ne moom ku taq la. léegi nag man Macky Sall laay wax ne ko. na bàyyi Farba. ah bon Ngom na ko ba politiquement arrangé wu ko moralement arrangé wu ko dara arrangé wu ko ci parce que man lu leer laay wax. mooy. boo xoolee Farba lu mu wax ensemble nit ñi tàcc ko. keroog bi muy wax. xam naa ne man Amadou Ba Farba mas na koo yónni Macky Sall yónni na ko ci Farba xam naa. waaw mën naa ne de. waaw léegi Amadou Ba danaan fit bi danaan tell ne baa du ma am bis bi. Modou Mame Diop ma ca gannaawam. Farba mas na faa ñëw. fit ba danaan tell ne baa du ma am bis bi. waaw député yi toog ku ne mas ngaa jaar ak Farba fenn. ne ci turu président. kenn ku ne danaa waa baa du ma am bis bi moo tax bi muy wax ñëpp ne yogg. te na nga xamee ne ni assemblée bi ne yogg. am na chef de presse groupe de presse chef de groupe de presse yu tiit. am na jaaykati suuf yu tiit. am na sëriñ su tiit. am na waykat yu tiit am na géwal yu tiit ndax président daa yaatu te ñëpp a koy yoxoo sa guddi. te nag bu fekkente ne waa ji daa nekk ci biir président te ku mere weer la maanaam yow jege kilifa. ba lu mu def nga xam ko ba noppi koo mere weer ko loolu moo mënta nekk. moo tax Farba enrancé wut Macky. te li ma wóor te wér mooy bari na kilifa yoo xam ne bu ñu yëgee ne ku dem kër président Farba yëg ko. dootuñ fa dem. ah bon waaw ndax benn day jël Farba baa mu ñàkk ñu am personnalité ci seen bopp. man mën naa cee joxe benn exemple. yow man. toog naa guddi. kuy liggéeyee ci télé. ñëw fekk ma sama kër ne ma président de la république moo la soxla. ma ne ko waaw yow da ngaa xam président kooku suma xarit la. mu ne ma non Farba moo ma wax ne ma président dafa soxla sëñ Baara te yow gis naa nga di ko nuyu ci télé bi lu bari. kon yow da ngay dem ci sëñ Baara nga wax ko nu daje. loolu yàgg na man ëpp na at ca gannaaw. ñu daje. surtout bi affaire Sonko yi doog a jeex coowul Sonko la. bi Sonko yi doog a génn ci kaso bi semaine boobu rek. mu ne ma léegi il faut nga ñu def daje man ak yow ak Farba ngeen daje ngeen def contact. wala ngeen